dalé nak jamm ci tass info abonnel ngir dara baña di la wi len di tatane ay xibar ci sen sen youtube tass info te wi di abonné xibaru ki nga xamne modi ki di pap ale ñam mom mi adoté jëm ci ki di njital passef di ki di ousmane sonko ak interview bi nga xamne ñi di wa france 24 dal di nañ ko ko won accordel lolé nak nek mbir mo xamne mu doyo doy war la wana ci ñi nga xamne ñoo di way pouvoir bi ndax te gannaaw li xamne modi 1 million 200 yi nga xamne jotal nako ci ay vue yo xamne ma nga won ci feulé ci ko ontum ñi nga xamne ñoo di wa france 24 ñi nga xamne ñoo di way gouvernement bi ki di pap aliñan dal na ci ñom ci nikat li de leena xor ñoñal ba ki nga xamne mo di ki di ministre bi jité walum communication dal di cey bindu communiquer ci ki nga xamne ñoo di way France 24 dal ci seen kaw ci nikat ñom li di équilibre ci information jaaru ñi ci naka non tamit liñ ko don doxale mbir ma tegul ci yoon équilibre amu ja tous amu ja lolé ki di pap aliñan dal di ci gennat di ci adwaté ci nan kan ñom xana gisunu li nga xamne mo xew ci ci de keur goor gi ko nga xamne ni deful dara ñinga barricade de keurum ki en meunatul duggo te yit ken meunatul genn batay de li di ciow wala nervi mom pap aliña dal dina ci addu ci nan kat amna ci ño xamne ni jot na len ci dal di interview waye dal li nga xamne moy ay menace yu ko ci topé mo waral ba jëmëru ji nango go tek waye dal la ci nek ci mbir yépp mom mi ngi ci ay loxom mom mi di pap aliña wéy len di abonné.